man dama jaaxle si ñenn ñi nga xamante ne dañaa fàtte dimba nan leen mën a jiinee ki nga xamante ne mooy El Malick dimba tey indi ka xalab ba mu jaral ñenn ñi nekk si ay live toog fa ñëw sa Europe di nu bëgg a rey Ousmane Sonko ay nitam yi da àndoon ak ñoom dimba ba moo métti te tey jii digga nin li mu wax fële sa pasi ñeneen la fay in la toog si réseaux sociaux yi la wax di n'importe quoi in doolin sax ay nit ay baadoo la tigilin din yaakaar ne réew mi mën na ka defar si 5 ans juróomi at mënut a nekk 2 ans yi ka nekk la xëccoo place ba amulee place bu yor sa réseaux sociaux yi yor say koppar la fay ay nit ña la ginne la wax di n'importe quoi El Malick ak Ousmane Sonko dimbala tey soogam ñëw Ousmane Sonko ak sénégalais yi dimbala tey soogam ñëw da leen fàttaliku dimba te bañ a xalab ndax bañ leen xalaboon wala fii yëpp duñ fi egsi amu leen ay place ka nekk ginne la rëyul làmmiñ ngaa ngi leen doomi jàmbur yi wadda mënu leen nekk El Malick mënu leen nekk Sonko parce que ñooñu daña toog si réew mi di ko fi bojjante yi amul fenn ak ñi fi nekkoon kon ça veut dire que ne in seen bopp rek moo taxoon in jóg la wax seen bopp kase ay baadoo la tigilin mais na leen leer ne lii bañuñu si dara gis ngeen Ousmane Sonko bàyyi leen ko ak ay nitam Ousmane Sonko ak ay nitam li ñaa liggéey xam ne que dimba tey soogam ñëw du in ñi nga xamante ne ibbilu ñu leen ay poste joxuñu leen ay poste xamu leen li la daw si réew mi toog sa xaj di ñu bëgg a rey ñun tolluwuñu foogu ba ñu waxee ne boy yi daña réew in ñooñu ina réew in ñooñu ina xamul seen bopp in ñooñu ina bëgg a taal Sénégal te Sénégal moment bii nii du kenn ku kaa taal moment bii ñun ñëpp a sonna bali fi ootee ay ñàkk a fayda manifestation que la Guinée kookoot waay in bali ñu wax loo waay am na fa ñoo toll ñun ñoo la jël ñuy relais boppa Ousmane Sonko fi ñu jëm ak moom incha allah dañ faa dem mu la 2029 du in seen manipulation yi daf bëre ina ngi bëgg a rey nit ñi si ay wax ya ñàkk a fayda lii la wax maîtriser wu leen ko xamul leen ko lii Ousmane Sonko la wax ak ay nitam xamul leen ko ba leen si jéem dara Ousmane Sonko amul kenn ka mu see rendre compte kooku boo ko wullee woo xam ne que am fulla la mais lan moo tax in fàtte dimba parce que amul leen ay poste ñun lijjantiw ñu leen ak laa leen mën a toll ak faa leen mën ta nekk te ñëw leen si Sénégal lijjantiw ñu leen ak kaa leen mën a fay ñun Sonko la ñuy topp te Sonko lu mu wax ñun si lañ nekk Sonko amul benn problème ak El Malick ña ngeen sant yàlla ña ngeen am jàmm yi la bëgg a créer El Malick ka mu joteel yi la bëgg a créer Ousmane Sonko ka mu joteel demaguñu fenn ngeen nga bëgg a créer ay nit yam war a ànd ak yam war a àndal Ousmane Sonko xam na ba baax li la dox xam na ba baax li la daw parce que yàgg na si gaalu politique gii def nañu ko fi la ne xëpp nañu ko fi kaani xëpp nañu ko fi asib def nañu yéen a kaani yéen a lépp xam na ba baax lu système bi la doyee te wax na ko nee na ña ngi si DG ña ngi si primature ña ngi si présidentielle ña ngi si assemblée ña ngi fépp léegi in nag ñu yor si làmmiñ rëy yi la wax rek yaakaar ne mën nii na manipuler sénégalais yi actualité yi nga xamante ne ñoo far si gouvernement bi di ko liggéey doo leen si wax de naa leen xaajalee Ousmane Sonko ay nitam bàyyi leen seytaane de la tension waaw nit ñoo xam ne ñoom musiba leen di dundal quoi soxna may moom bu fekkee ne ma ko si daa bokk ci ñooñu quoi daa bokk ci ñooñu ndax moom jamono yu ni indil jafe-jafe dinu sonal ñun patriotes yi la daan invité ay Madiambal Diagne ay Yirim ay Yoro Dia ay Abdou Mbow ay Ismaïla Madior Fall ñuy chargé patriotes yi rek naan dañuy woote insurrection dañoo bëgg a taal réew mi duñ bokk muy ree rek waaw foofu sax bu fa yemee baax na waaye bu bëggee dugg ci wàllu ethnie moom lu ëpp la wax dëgg yàlla lu ëpp la parce que nag Rwanda bërki démb boo njaay la ab rajo ko indi woon waaw ab rajo ko indi woon min ku leen ku nekk dégg na ko waaw ba nga xam ni 800,000 personnes xawma 1 million de personnes dee na fa kon wax yu mel noonu kenn du ko yee ci réew président Diomaye jàpp naa ni ñi ko voteel séeréer see ci gën a tuuti daa man fa ma dëkk di Kajoor moo ko gañe te xam naa ni gëm naa ni 1% de séeréer dëkk na ko boo doon xool ña fa ne séeréer yi matuñu fa 1% Kajoor daa man xaw ma fa dëkkub séeréer waaw boo demee sud bi gis ngeen ni mu ko gañee Touba Mbacké gis ngeen ni mu ko gañee kon jàpp naa ni bu doonoon séeréer yi donc président Diomaye du falu ak kon ki ko fal lan la xanaa Sonko bu fekkee dafa ni daa gëm loolu moom kon buy tànn Waly Diouf Bodiang lay tànnoo la Guy Marius Sagna ñi nga xam ne sud ba la dëkk mais defu ko moom dafa xool ki nga xam ne rek moom la ëpp yaakaar ci kooku la am yaakaar quoi
kooku la jàpp ni war naa mën a bu ko tegee fi mu koy teg dina doxal li nga xam ni moom la réew mi soxla mu teg ko fa waaye xoolul waaso bu doon xool waaso kay wax dëgg yàlla du jël président Diomaye kon yooyu wax kenn waru koo wax Sonko li mu war def na ko jël na ko teg na ko fi mu jël yoonu boppam moom Diomaye dem jëli ay Mimi Touré ay Boubacar Diouf ay Abdourahmane Diouf moom nga xam ni léegi nee na 1000 jàmbaar la bëgg commune bu ne 1000 jàmbaar te moom mënut a jàll parrainage wëlbatiku ni 1000 jàmbaar la bëgg 1000 parrainage yaakaar naa ni 40000 parrain xuma 50000 parrain ngay am pour jàll 40000 parrain xuma 50000 parrain ngay am pour jàll mësta mën a jàll parrainage tey mu taxaw ni commune bu ne dafa bëgg non département bu ne dafa bëgg 1000 jàmbaar waaw baax na de parti de moom noonu loo koy doxal waaye bu ko amee man dina ma jaaxal du député du maire du dara du parrainage waaw may kii maire bi Aminata Touré amul base politique bureau de vote am sax mënu koo gagné coalition boobu tey ñi ko wër ñëpp amul ku ci mën a gagné sa bureau de vote kon moom président Diomaye bi ngi nax boppam parti bi ko boot di Pastef di parti boo xam ne moo ëpp doole ci Sénégal 1960 ba léegi ni amu fi bi may ubbi waxoon naa ko parce que président Senghor dafay ñëw jóge France tubaab bi imposé ni ko mu falu bi mu faloo tamit wax dëgg yàlla wër na réew mi def na li mu war a def donte nag yàq na lu bari waaye am na lu mu def Abdou Diouf nekk ak moom ba 81 Abdou Diouf nekk na fi gouverneur nekk na fi premier ministre kon Abdou Diouf réew mi xamoon nañ ko kenn du ni réew mi xamu ko woon moom Abdou Diouf ndax nekk na fi gouverneur nekk na fi premier ministre ñëw jël réew mi 81 Abdoulaye Wade opposé wu 26 ans kooku opposé wu xam nga ni waa réew mi xam nan la mu jël réew mi aussi kon waa réew mi xam nañ ko Macky Sall mii ñëw nekk ak Abdoulaye Wade 8 ans nekk directeur nekk ministre président assemblée premier ministre jóge 8 ans yi mu bàyyi dem former parti am opposé wu ñetti at jël réew mi kon kooku nit ñi xam nañ ko mais Sonko nag mooy phénomène bi maanaam Sonko mooy kimtaan gi Sonko amul benn parti bu ko boot benn parti classique bu ko boot amul ay inspecteur des impôts ñoo toog dajaloo former seenu parti tuddee ko Pastef jëli ko ni ko gaa yi jiite ni mu ñëw boot parti bi kenn xamul parti bi loolu moo garaaw gis ngeen ñi ma leen jot a limal fi ñu jaar avant ñuy dugg ci politique ñëpp xam nañ leen avant ñuy laaj réew mi bokk ñëpp xam nañ leen ñi ma leen jot a limal mais moom dafa ñëw maanaam commencé zéro bu naan zéro ba nekk héros nag mooy Sonko nag ndax parti bi mu koy jël kenn xamu ko am na temps foo taxaw ni Pastef dan lay ree muy wàcc ci université yi def ay conférence di dugg ci panel yi dem na fi Touba Mbacké la ko wër matul 4 personnes vidéo boobu doon na daw 2017 élection législative 2017 ñëw mu dem plus fort reste la jàlle plus fort reste mooy yow soo amee tuuti yow candidat bi mëtaloo sunu séddoo ba pare maanaam xob yi des moom la ñuy leen di séddale yéen ngeen am plus fort reste loolu la jàlle woon 2019 ñëw mu jël 3e loolu lépp liggéeyee ko may de wàcc ci terrain bi di dem ci Europe di waxtaan ak nit ñi di dem Touba di dem fu nekk ci réew mi di dem université yi dem na bay dugg sax ci groupe WhatsApp yi di ko invité mi ngi door a commencé kon mbir mi te bul tëb sotti de dafa am fu mu jaar te bul tëb sotti yàlla def muy dem di dem ba lu mësta am parti opposition dem élection gagné premier tour ci koo xam ne yow xool leen fi ma leen wax ni fa la jógee kenn xamu ko woon da nga daan taxaw ni Pastef ñu lay reenaa la koy kooku dem ñu naan parti réseaux sociaux la rek parti bii moom Macky Sall maanaam dafa xeeboon Pastef boo waxee mu ni Pastef parti réseaux sociaux la waaye jërul kii ñoom loolu lañ doon wax te boobu xamuñu ne léegi réseaux sociaux moo war àdduna bi
léegi mu ci parti bi kaay jël soit ci parti bi ñu gis mbir moo xam ne kat da nga ko def ñu gis mbir moo xam ne da nga ko taxaw nga créé waat sa coalition bu sa siège ak sa lépp teg ca sa photo kon léegi dama lay laaj ndax est-ce que tey mën na nekk parti buy opposé ak ay pouvoir mën nañoo ànd parce que nekkatuloo Pastef taxaw wane nga ba nga xam ne nekkatuloo Pastef moo tax carton rouge yi saf na ci sàpp d'accord ci carton rouge yooyu waaw mais mooy da nga xam ne Ousmane Sonko lépp loo yaakaar ne du ko seetaan waaw du ko suivre da ngay suivre. Ousmane bu mu demee Passy. ci carton rouge lay la wax lan moo ko lan déglu loolu ngoo de après. baax na waaw ñu dëkkaat ci. Baye Niass nag dama waroon commencé jox ko carton rouge ba noppi. dégg nga ndax moom dafa xam ni mënuñu ko bañal dara dafa di sama rakk di sama xarit. moo tax mu jaay ma doole bañ sama loxo ne ma forcé rek le premier il faut nga ñëwal ma Passy pour clôturer les journées culturelles et sportives yi nga xam ne maa ngi koy organisé. d'accord góor li ci des après nañ ci ñëwaat wax mais. carton rouge bi. loolu lu tax Ousmane Sonko dem ba Passy di ko. waaw parce que carton rouge dafa xew. ndax fu mu toll nii koy wax sax nga naan fu mu toll nii jamono ji dama lay carton rouge. parce que lu tax mu dellu soit Ousmane Sonko weesu na. Ousmane Sonko weesu na. dimension. di toog ci ay plateau wala dara di gaaruwaale ki nga xam ne mooy Diomaye. kon Ousmane Sonko weesu na lool te Ousmane Sonko du nekk nit ku ragal koo xam ne. sëgam la mu wax ci terrain meeting ba nga war a xam ne du ragal. ci carton rouge yooyu carton rouge yi fu mu toll nii ñëpp a ngi koy waxa ñëpp a ngi koy kii. man tey ki ma invité woon añ rek ne ma waaw comme li nga ne dangaa jàppoon moo tax waaye dama la doon yónnee carton rouge. ma ne carton rouge fu mu toll nii xew na. Ousmane Sonko du kuy gaaruwaale Diomaye parce que amul sax temps boobu pour di gaaruwaale. nit la koo xam ne kilifa la te yàlla suñu borom moo ko defal kon amul di gaaruwaale. carton rouge dafa xew nit ñi di wax carton rouge tey sax sama invitation bi dañ ma ci bëggoon jox carton rouge parce que carton rouge moo xew moom lañ tëjee at mi mën naa ni sax moom lañ ubbee at mi te kii ubbi carton rouge yi gis nañ ko kon carton rouge yi ko dal nii moo lay wan ne lii wane nag moom ak coalition bi nga xam ne moom lañ créé ak ay nitam moo leen wan ne demuñu fenn ndax tey ñii tëjtale at mi ñu taxawee la ay carton rouge ay taxawee la ay mbir yoo xam ne tey boo ñibbee ba sa kër ba toog ba seetaan ko yàgg ca nga àndal seen coalition da ngeen a xam ne yéen demu leen fenn da ngeen a xam ne yéen jëmu leen fenn parce que tey jii boo gisee loolu mooy war bi nga xam ne moom moo taxaw ci digganteem ak Sonko la parce que tey jii yow bu Sonko taxawee ay nitu système yoo xam ne dañoo ne kat seeni loxo dañ ñoo takk nañ dem toog ba ñu setal leen ba pare parce que bi ñuy wax newuñu leen liggéey bi dañuy xool nekk maanaam cadre Pastef yi kasa ñu fiy liggéey mais képp ku sa loxo set Sénégal boo ñëwee ñu woo la duggale ci biir nga liggéey mais boo demee bañ ne dañoo tudd nit ñoo xam ne sax dañu yaakaar ne seen loxo dafa takk mais nañu ànd ñu dem setal ñooñu mais yow daara Diomaye daara ñoru ko jamono ji lu dul doxal li nga xam ne mooy coalition Diomaye président bi taxaw doxal ti bëgg a dem li nga xam ne moom mooy deuxième mandat. ñaar discours yi ñoo ko jàppee bu président bi ak bu premier ministre Ousmane Sonko. non bu président bi macha allah parce que foofu Ousmane Sonko wax na fa yu am solo. ci discours yi. à part carton rouge bi wax na fa lu am solo wax na ba wax ci li nga xam ne tamit mooy école bi nga xam ne Passy imaginel dëkk bi toll ne Passy amul li nga xam ne moom mooy ay lycée. léegi ñu demaat defaat ci jàngat ci li nga xam ne muy 100 millions 100 et quelques millions yi nga xam ne nit da koo sàcc. dem tëdd fi nga tëdd di ndaataatalax ñu wax la nga génnee ay terrain wak génnee ay mbir bëgg a dugal caution. kon xaalis boobu tey bu dellusiwaatoon ci réew mi ndax Passy moom tey mënuñu cee defaat ay lycée wala ay lycée yoo xam ne 3 milliards lañ ci def léegi mu ëlbatikuwaat ci ay waxi Ousmane Sonko ne léegi ay nit toogaat pour seeni intérêt waa jamono.